waye ibu afiya ko top ak maram mu koy soti galaj ibu afiya mu ngi nonu di soté ko hôpital bu mag bu dilit waye ki nga xamné moy baba jaxal mu ngi yor ben ginar modou ndjay ginar gi buñ mako maye dama ci rer ba sour soldali dem seti wali balago sek xala ma la bëgg ndjay acca mu ngi non dal di invité ba sama mon cœur bas borom wasare lay gennal ma wax len ko mbok internet ndereb info bas la bëgg dina dakk idi nak bes bu ma sey sey dakk idi lol la yalla dogal may seri bas may seri acha jantal marangi no di ñaanal ibu baba botati na ben sac ki de day def cour cour lay def cour day jangi walu moy deug ndend la wala la yorna ben ndend di deug baba jaxala ngayu jaayu nenelen joglen la ilaha illallah serigne ba ñaanal nako ku ne tibuna acha baba jaxala ngi nonu baba jaxala ngi nonu ibu afiya nenelen duma tit waye cey la ilaha illallah gonek medina ga ngi nonu mu ngi wax ak menageram père sourou fall waye baba jaxala ngi nonu baba jaxala ngi nonu baba jaxal ak sac bi ak ndend mi mu yor baba jaxal gennat na arbitre bangi lamb ibu afiya acha ibu afiya delu wat na famu joge won baba jaxal ba tay mu ngi soté ko paregul baba jaxal ba legi mu ngi soté ko paregul waye ibu afiya paré na ndaysan medina ken noyetul mané ko medina ken noyetul lan mo xew tegna ben bitel mom mi nga xamantene ni moy wandang wi tegna ben bitel lan mo xew fe xalé yaangi sanni amna lu xew fe le lan la xalé yaangi sanni desena ben bitel ak ben inde jël na ben inde ak ben bitel mané ko jël na ben bitel ak ben inde ndaysan acha mu ngi nonu day tegi inde bi taxaw ci day tegi inde bi taxaw ci soté ko ké mu ngi yor ben satala ak ben ñak ibongoy soté ko ñung koy soti waye baba tamit amna ben ñak bu mu yor ben leket dor nako mu toj acha mu ngi nonu mu ngi nonu mu ngay teug ci tanke lay dor ci tanke lay dor ibu afiya mom mu ngi daw di wër geew bi baba jaxal mu ngi nonu baba jaxal mu ngi nonu ibu afiya ngi nonu desena ben satala mom tamit mom ibu afiya mais bébé baba jaxal yorna ben satala mom tamit ku ci ne yaangé kak satala satala nak ñaara ci am japp rek wala tour ndox amna ku ñuy yobbu bu mi amna ku ñuy yobbu lan la def wala lan mo xew ay wa yermande yermande les frères yermande seni rak lañu seni rak lañu satala gi ak ben buuy mu ngay toj buuy bi wala mu ngay dor buuy bi ci tanker dor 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 nako ñetti yoon li lañuy wax ci fur mbay moy ñi nga xamne ñoy top mbeur yi ndaysan ibu afiya ngi nonu ba legi sa way amna lu muy sul xawma lu muy sul xawma lu muy gas mu ngi nonu ci bir geew bi momi and ak ibu afiya baba joxale nga yor ben siwo ak ben bitel diko soté ko mom tamit nena len
ci yalla sunu borom lamb dafa doy war lamb yakuna ñu wax ko ak ñu bañ ko wax lamb doy na war mané ko lamb doy na war nañu xolaat ligéy bi lamb dafa metti nga dem jëli say sëriñ def sa lepp war ko soti sa mbeur ñu na la du ci dal après lolu lan lay jur moy indi violence ci lamb ji rek waye nak yalla nopina ngeer nak ku ne xamna la muy fajj mané ko ngeer nak ku ne xamna la muy fajj mo ngay toj ay ndox mo ngay toj ay ndox ñu tek ko ci ben layu mu diko deug mo ngay sox tank ba di dire ko ben bitel ak ngeer ga mu tek ca bobba baba ngay dire ku jaxala ngay dire ku baba ngay dire ku ndaysan bu diri won tank ba eh giri bordeaux la ilaha illallah indo 3 eh mbay modi ndjay koloban mang lay bege bu baakha baax borom dal yu baax yi abdou diak sandega acca mo ngi nonu alaji barra borom commissariat central baba paregul ba legui paregul baba jaxal ba legui paregul assise mo ngay dem ci baba jaxal le grand ménager nenako demal nga bere ji waxna len ko yorna ben morceau mu ñu tak ben téré mo ngay soté ko ben mbuss soté ko nako baba ngi nonu di dem fekk na xol nañ adversaire am ba paré baba sanni nako baba jaxal la ngi nonu baba jaxal la ngi nonu wëndang waangi nonu baba jaxal ko baba jaxal la ngi nonu mané ko baba jaxal la ngi nonu ibu afiya mom paré na mané ko ibu afiya nak mom paré na baba jaxal la ngi nonu baba jaxal la ngi nonu accio mo ngi nonu baba jaxal paré na arbitre bi wona leen wona ko mom mu ngi yor ben senghor diko won mbeureum mu ngoy tak ci ndig la ca kaw la koy gaw rof nako dal di jappat ben bi diko farsal mu ngi nonu kot subi dug na ci geew bi amna lu mu koy jox ibu jël nako ko subi gennat na nena la man balamay ibu afiya pare na ndeysan amna lu mu sanni amna lu mu sanni mom baba jaxal arbitre bi neena ko for ko amna lu mu sanni ñu ngi toj galas neena ko baxna na tak ñu xol acca mo ngi nonu mo ngi nonu ndaysan mo ngi nonu ngi nonu arbitre bangi wax ak ki nga xamantene ni mo koy togal 16 serigne diouf wax nak mom ba pare baba jaxal sukuna ben beutu omam ci souf ibu afiya ngi taxaw diko deglu digante ibu afiya ak baba jaxal le 13 janvier 2024 CRN national ndaysan combat yaram ar baba jaxal mo len won ginaaw ibu afiya ngel jakar lol baba jaxal ba legui paregul baba jaxal ba legui paregul mu ngi defi débat débam way leena la suba ci heure bi ñu xam fi muy fété PDC mo woté bayyi buso bali mustafa kanji digënté la gros ak fi sé ballo way digënté ñak jëri ñu jaatu yoof way leena len ben drapeau neexuma lu dul drapeau assane fall ndaw lo xamantene ni da gëm bopam la di liggéey doomu parcel assane ji assane fall global texte element serigne fallou mbake bi nena la man limay gëna neex ci assane fall da ngay dugg global texte mu xeli café touba jox la ndox mu sedd dag ci simay la ne la lo bëkk koku moy assane fall element serigne fallou mbake bi borom parcel assane inte 12 nena la ku bëgg tisi bu baax dal inte 12 nga xol ki nga xamne moy global texte muy assane fall mais nena la bu dé dal rek dawal koloban nga xol ki nga xamne moy modou ndjay
mu solal la dalu yu rafet nga ñew rek tok mais bu dé montre wala verre débal ma sand nga ci abdou diag diag et frère ndaysan néna la luy montre bu baax abdou diagama ci doy luy verre yu baax abdou diagama ci doy aduna gep ken nga mentotul ndax diag et frère acca mu ngi nonu néna la wuré wa dem nak kang waxi mak dem dañ talibag warna mbam lu way don jaay tay mu lamb way néna len benen combat bu bes bu neex bu ko taxawal kanji moy ki nga xamantene ni moy double moteur ak ki nga xamantene ni moy xala bi nga xamne bu joge yof job mot ja doomu yof ji pcd moko taxawal kanji l'homme de social nena la bam duggé ken jepi wuko way bim delsé dañ ko namon nena len suba ngeen gis lu ngeen masul gis wala lol len namon combat baangi non arbitre laaj nay sisam nena ñu ko paré nañ nenañu ko paré nañ acca wuré wa dem nak kang waxi mak dem dañ talibag warna mbam acca grand combat baangi nonu baba jaxal mo ñu won ginaaw ibu afia la ñakar lol baba jaxal la ngay ñaan ibu afia ngay talali loxom di yaasa baba jaxal arrière na di dahar ay tankam samp na jaaga he he imbay jaxal ibu afia baba jaxal ibu afia ibu afia mo fi muju surne bi nga xamantene ni wa jambar ñoko teggon mu daan fi fi nga xamne moy ardo acca buñu lalante rek lamb ji jeex acca buñu lalante rek lamb ji jeex ibu afia baba jaxal ibu afia lañu jakkar lol baba jaxal mo ñu won ginaaw ibu afia baba jaxal ñu ngi doxé wet ñom ñaar ibu afia baba jaxal ñu ngi doxé wet acca mu ngi nonu baba jaxal mo ñu won ginaaw ibu afia lañu jakkar lol surne yaram ar event le 13 fi ci arène nationale arbitre bi neena len beure len grand combat baangi nonu yaram ar event acca mu ngi nonu ibu afia baba jaxal dag na lew tobi ibu afia ngi nonu acca mu ngi nonu la ngeen doon wax diko waxante diko xaxante jeexna tay ibu afia baba jaxal mo ñu won ginaaw ibu afia lañu jakkar lol way kat yey way teug kat yey teug ñun wax kat yi ñoy wax way neena len tay le 3 neena len le 3 dina melni mbaccum gerte ken mo wote xale bi nga xamne mu loxom sété mu meuna bok ak mag ñi ndab muy juufi production neena la bu duggé ci lamb nga xamné xalé la waye boko séné muy dem nga xamné assé na mu tollu waye xel ma calcul la koy doxé muy mor diouf arbitre até na lamb ji néna len le 3 hé hé dina melni rangu ndox ñak ci arène nationale surna diouf production la xana du serigne fay ma wax ci mor acca mbokk yi arbitre souf la wat na genn sen digënté waye néna len modou baye fall momo production sama papa mu ngi ñew le 28 ci arène nationale nena len fim tol dañu mandi lamb wallahi ndaysan la ilaha illallah eh eh way bu len fatte ne damay dem poroxan sama trondo lay bëgga bégeli ca poroxan ja man jaara bu so yaayi khadim element serigne saliw mbacke bu mag bi doomu mustapha kanji jey wax ak yende serer bi ngeen di am ci dakar wa civi ak rep efo acca mu ngi nonu xalé yaangi béré wala xalé yaangi lew to ba legi baba jaxal ngay wacc di dox waye ibu afia fel na loxo ba cey digenté ibu afia ak baba jaxal ku ne ray nga souf mais souf arène nationale lumu metti metti fi ngeen koy bayyi nena la lumu metti metti fi ngeen koy bayyi bu ngeen beure tay suba ñeneen dañuy beure rek kon beure len acca ñu ngay damantay loxo mais baba jaxal nga lire combat bi ibu afia nga lire combat bi baba nga dox ci kaw ki nga xamne moy ibu afia neena la lamb ji ben ciong la ku ciongé rek mu jeex bu ñapanté rek lamb ji day jeex serer bi ngeen di waxal de bawol bawol bu mag bi may ni top barki ñew yonentu bi acca baba jaxal ibu afia ku ne tib nga suuf neena la lu ngeen tib tib di ngeen ko fi bayyi baba jaxal la ngi dox ci kaw ibu afia
ibu afia ngi arrière rek baba jaxal ngi dox ci kaw ibu afia muy arrière baba jaxal ibu afia ndeysan ibu afia yang ci saku yo baba jaxal ko top ba ca saku yo ibu afia baba jaxal ibu afia baba jaxal ibu afia to ibu dorna baba jaxal doratna songo nañ mu ngoy dor ibu afia baba jaxal mbar nako jappante nan ñom ñaar ibu afia baba jaxal ram nako lan moy xew la ilaha illallah bañ nako ibu afia baba jaxal ibu afia am koy manipuler baba jaxal bañ na ibu afia baba jaxal mu ngoy dor mu nga tey mu ngay dor ibu afia baba jaxal da bëgg japp mu ngoy dor ibu ja ibu afia baba jaxal ibu afia baba jaxal ginaaw bi ibu afia reppé jogat ñu ngoy béré baba jaxal raccuna ibu afia baba jaxal ibu afia ngay dor jappatna baba jaxal limu japp baxul ibu afia ngay dor baba jaxal ibu afia ñu ngay doranté dor kal nako way ibu afia dan nako lan mo xew lan mo xew ibu afia dan na baba jaxal ibu afia dan na baba jaxal ibu afia dan na baba jaxal la ilaha illallah ibu afia dan na baba jaxal oho waxon na len wet jonglo bu ko jappé mu jé waxon na len lamb jangi ni newon na la mbar da ngay xol di modlo far waron na am de far waron na am mais lamb lay dal di modlo la ilaha illallah lan la len waxon lan la len waxon la ilaha illallah baba jaxal ibu afia baba jaxal ibu afia baba jaxal ibu afia baba jaxal ibu afia ibu afia ngi nonu ibu afia ngi nonu ibu afia ngi nonu ibu afia ngi nonu oho ibu afia ngi nonu ibu afia ngi nonu ibu afia ngi nonu bare na bare bi dan na dan bi mu ngay joy ibu bul joy ibu bul joy ibu bul joy baba jaxal ngi nonu ibu afia ngi nonu ngeen don ko am ci Dakar wa tv ak rep info acha ibu afia ngi nonu mais baba jaxal ngi nonu mom tamit neena du genn geew bi ibu afia ngi top